يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci pàkk bi di Touba Nianka tey ñu ànd ak Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah mi jiite commission sociale ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi nga am solo bi nga xam ne nii social am koy def wax naa leen ko léegi ci taxaw ñi nga xam ne dañoo tawat te jaaxle xamuñu fu ñu fajoo ci ñi nga xam ne dañoo dem sax ba am jafe-jafe ci ay dëkkuwaay buy taw bi dal seen kaw buy naaj ak buy ngelaw lépp ci seen kaw commission sociale dem di leen seeti di leen tabaxal ay barab yoo xam ne danañ fa mën a négandiku ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci daara yi. tey nag ñu ngi fii ci Touba Nianka ñëw seet si woon Serigne Abo te it nag Serigne Abo Guèye mu Serigne Saliou bu la neexee nga wax loolu mu Serigne Sohaibou mu Serigne Abdou Lahad yaakaar naa ku ñëw ba ci wetam nag mënuloo ñàkk bañ a yëkkati sa micro jox ko ngir taataan ay kaddu ci moom mu soññeewaat ci Touba ca kanam waaye ci commission sociale ci taxaw doomu aadama ci ay yitteem rawatina ci yi nga xam ne nii moom lañ fi tudd waaye it ci taxaw daara ndax dëkk bi nag daara moo ko taxoon a jóg. suñu matulaam suñu def maa ngi lay nuyu di la siyaare di siyaare ñi nga bokkal maam ñëpp Cheikh Amar yaa ñi nga àndal maa ngi lay nuyu kuréel boobu nga wax ne ci ngeen bokk bàyyi ko fa ñëw fi te dëkkan fii ñëw daaw muy Touba ca kanam ci përte bi nga xam ne dafa mel ni dimbali ñu néew doole ñi ak laadante ñu sori ñi mooy bu fekkee dégg naa wax ji dafa mel ni loolu ab xaaj la ci biir Touba ca kanam nga xam ne dafa mel ni daal mooy banque islamique boo xam ni lu waay am def ci ñu jëme ko ci ña jot si wut ñooy ña nga loolu nag bu doon ci ba fi yonte bi ne fay u lay tudd fay u mooy alal joo xam ne dañ ko war a wate teg ko ci loxoom ci lu benn sart jox ko sañ-sañu nag ne ko loo gis tam jar caa def rek ca nga koy def bu dee ci ñi ko yowee mooy lil fuqaraa lazina unsiru fi sabilillahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yahsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimihim laa yas'aluuna naasa ilhaafan maanaam sunu borom dafa wax ni am na yenn gaay yoo xam ne fa ñu nekk mënuñu faa jóg dafa mel ni dañ leen a embargo ba noppi te mënuñoo jóg fañ toog wuti ba noppi dañoo am mbañum rus ba mënuñoo dox di laaj buñ la bëgg a laaj dañuy mel ni koy tendeefal di jàmmante ba mu yàgg rek ba sa xel dem ci jox leen dara mënuñoo yee nag wa maa tunfiquu min xayrin fa inna llaaha bihi aliimun ñoo nag loo fa yóbbu mën nañ ko bañ a mën a nettali caméra mën na faa bañ a dem journaliste mën na ko bañ a xam waaye yàlla saa borom xam na loola ñaari wàcc yooyu la am ci lislaam ci kuréel bu mu doon nag ci kuréelu lislaam yi bu fekkee war amut ca biir muy loo xam nag ni boo gisee ma xaw cee sawar a wax sama turandoo mi nga xam ni barke moo ma di fii te moom fii moo fi di jën suñu waajur yi ba ngeen ñëw fekk ma fi dafa bokkoon ci wet gi mu féete Sëriñ Tuubaa ci liggéeyal ko ci yoonu murit mooy xamal ñi nga xam ni war nañoo xam te mënuñoo jóg fañ toog nga xam ne dem daara wees na ci ñoom ak dimbali ñu wopp ñi ak ñu néew doole ñi ci lu am ay piite boo gisee ñaare toujours bu ma masaan di suuxat may wax ni biir corniche bi ak deuxième corniche bi bu ñu leen dimbali loolu laa xam gis nga nit koo xam ne bii daa dem këram bu bëggee sangu sax day diyu ndax daggeeti sëngi bëri goo fay ne wala tegalee mool kooko du royub gàtt ci màggal gi ndax bu nara naa amub gàtt wan ak yéen day yëpp privé loola waaw du xotti ci ay tabaski te bu leen seetlu fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na di julli ji fekk gone guy jooy mu ne ko yow lu tax ñëpp dafa foofu mu ne ko sama bàyyi daa fàtte ñëpp dalawuma yonent bàyyi li muy def dem këram xottil ko lu yees topp ko ba mu tàmbalee fa ni ñëpp mu doon si këram tàmbalee añ waaw léegi nag nit ñi buñ doon limaale ñu néew doole ñi rek ci mboolem xutba yeeg bayaan yeeg société yeeg yooyu maanaam luñ mën a def rek ñu ciy sóoraale ñu mënul nii day léegi ñu demee ji ndax loolu yàlla ko bind ci biir doomu aadama yi faaw ñu ñëw doole dem léegi nag loolu li tax mu mat di def kenn koy defal du la gis ba mën laa sant maanaam ak ngistal da ci dul mën a am naw sa bopp du ci mën a am yàqu seytaane du ci mën a am ndax moom du la tàccu duñ la sampali tabla duñ la bëraay woo doo politique woo leen doo dem fi barab ñu dala teeru lu waay def ci ñoom xam nga ne Sëriñ Tuubaa tax
léegi nag waxi wolof jee xam ne moom laay wax kuy doomi wolof na ko diglu man jàpp naa ni pël bu yor géttu nag gu baree bari am ci nayu fees dell bay daanante am ca nayu jigéen yu am doom am ca nayu loof yoo xam ne bii mënuñoo jóg ngir loof te yow nga ñëw bëgg na pël bi may la nawal wala mu may la soow man bu doon man abo gi ca woowee ñu war a loppante laay tàmbali di fexe nu mu yëkkati ko mu di ma siin moom bu lay wala ci xolam du ko tey ndax fi ne ñu néew doole kat ci suñu toit di lañ kenn ku ci ne moo la fii nii te koo ci yaakaar koo ci laaj dala naa suñu toit laa yaakaar lu waaye def ci ñoom nag ci moom la jëm waaw léegi nag man li ma ci xam mooy bañ a yàkkamti tey def lu leer te yulli coono bi ndax boo gisee xeeti président yi seen i liggéey di échec wala ñu dem ba bàyyi door koo xam mooy dañuy liggéey ci ay kayit te duñ dox ci seen tànk dem xooli la ñuy def man nag boo leen doon xalaatal dama leen di wax ni boo da yoree téeméeri junni wala nga dajale million danga naa sol saw daal nag dox nag ba gis boole ko xam fi nga yem faw ngay gis ñu la naa ñoo xam ne xam nga ni ñii moom amaana bii réeruñu da ngay gis ñoo xam ne dana wëri seen kër gi ba fi cinul ko fekk ga tàkk yàgg na te ordonnance yi ak wéradi yi ak ëmb yu dansé yi ak xeeti soow bi nam ñàkk ay tëli ak i taxe yooyu di yoo xam ne mën ngaa dem fi barab sax xam nga man dégg naa fi koo xam ni demaat na ba wax ci rajo bi nga xam ne moom daa toog benn bërëb mënut a jóg fi mu toog xamul fu mu jëm waa Touba ca kanam ñoo ko fa fekk ci kaw déclaré gi mu ko déclaré ci rajo yi ba suqali ko ba mu waxaatal boppam ne léegi am naa jàmm waaw loolu day am ci tabaski yi am ci leneen waaw léegi nag xeeti lii ngeen def ci ay daara di ko def ci wanag di ko def ci yilimaan yi lépp ci maanaam ci fonction publique gu xadim yi la maanaam day loo xam ne wërta taxaw te ñooñu mënuñoo lekkum ñax léegi nag loo leen dimbalee bañ toog def ko yow xamal ne yaa ngi ci biir tool ba ñooñu duñ añ tañu waaw xam nga duñ mën a suñu tool bi leen fay te bi woo ci pay gi ndax ñoom waxtu wu ne la leen tax a toog man jaane yaa ngi ci te bu ñu fàttali ne suñu Muntaxa mii te ba fi magam yi ne moo njëkk a wax ni nun ñi ñëpp kenn ko ci ne da ngay xëy dem ci say soxla te toolu suñu tool bii di jumaa ji ñoom bu ñu xëyee ne ci man warlu naa lu ma deeti def weer wu dee naa ko tabbal nangam ba di ñu tàmbalee di ko ca fekk ba léegi yilim ña cee nekk ñëpp maa ngi leen gisee ki wata gisatu bi ci kenn ko daan taxé lay indi te ñoom ñëpp xam naa leen noddkat yi noonu léegi nag loolu jumaa ji dafa nekk privé bu mag bi waaye bànqaas yi jumaa ji dafa bari Daaru Minaan am na jàkk kër suñu sooy ba am na jàkk gis nga jënatu ma waa barki dem lañ ko bi ko di si nga jàkk kër suñu ma doon ko ba mi nekk jàkk gere mee jàkk te am na ci jàkka yoo xam ne ba léegi daari kaamil jee ca jumaa ja moo jañ nekk ñoo yem ndigalul suñu taal la ñuy def di jàng ñaari kaamil suba benn tisbaar bu takkusaan ña ngi koy def waaw léegi nag loolu itam lu mu gën a yaa rek gën te itam ñi leen ci war a roy bari te luñ mën ci mu bañ a doon ay përti doon benn bànqaas lu jóg tabbi ca ñu di ko def nii ngeen def baax na lool maanaam ñi mën a dox nañuy dox ñi mën a jaayante ñi xam ne fii war a dem ñu di ko wax ci lu dul benn yi la wala ay përti wax ko rek ngir yàlla waaw man daal wax ci biir yomb ma waaw te am na benn nit ñoo xam ne lu ma leen gis ànd ci ndax man dégguma ci lu leeral di du yéen ñii du ña ca des te yàggut itam te itam am na sama doomu sëriñ joo xam ne dégg naa bi muy wax naa lii raam ci ñag bi la jëm loolu nag du lu ñuy ñu yóotu danga cey ne rek ndax lu ca war a bokk bu gisee ni lii ngi dox bu ñëw kenn du ko woo waaw te góor ñi dégg ko jigéen ñi dégg ko ñaari téeméer yomb na waaw ñaari téeméer yomb na lool bu boobaa nag yéen lu ngeen ci def néewoo bari lu ngeen ci weesu rek wan leen ko ginnaaw waaw la daal bu amee moom defe naa day gën a jëm kanam rek yi xeeti yi itam man dama leen di yéene lu baax rek gone yu góor yi li ñu ñàkk ci connexion di ko ñàkk ci téléphone bu amul benn njariñ di ko ñàkk ci ay audio man yaakaar naa ni wërta jafe benn nit bu ne mën a joxe ñeenti téeméer ñaari téeméer yi Touba ca kanam ñaari téeméer yi caisse sociale man yaakaar naa ni la mën a jëriñ nit ku ne xam na ne connexion mënu ko waaw maanaam nit ku ne fexe ba at mu ne nga ñàkk 12000 ca lee ñàkk 12000 ci lii muy 24000 loolu yow saxar sax day ngeen te wax la ko nga jox ko 25000 boo lekk sa journée te daa boo ngoonee doo gañe dara waaw nit ku baax day sakkanal dundam waaw li suñu daal di wax maa ngi ñaan suñu borom dajeen jeeg
li ngeen ci yéene muy jëf ci ak jariñ ci barke rafaqatu fi xidmati tawfiq xalaqina almulhimil xayri maahil jëli wala alami lu dellu santaat bu baax Serigne Abo Gueye di am mbégte waxtu wu nekk rek di ñëw fii ci daara ji ci Touba Ñanka di ko fi fekk te saa bu yëkkatee kàddu gi ay njëriñ rek lay doon xam nga commission sociale bi nga xam ne moom la daanele ay kàddoom seen programme mu màggal lii ñuy def nii ci la bokk di dem ci daara yi di leen jox ay basang di dem ci daara yi di leen joxi saabu ak yoo xam ne nii dinañ koy mën a jëfandikoo programme boobu bokkul ak ñi nga xam ne it tabaxal nañ leen ay wanag yaakaar naa sëñ Mourtala mu may fàttali léegi lu toll ci fanweer ak juróom-benn ci ay wanag tabaxal nañ ko ay nit ñoo xam ne barabu suturakaay yooyu manqué woon nañ ko lool am na ñoo xam ne dañ leen tabaxal nekk tabaxal leen wanag loolu tey boo ko doon xayma toll na ci fanweeri million ak lu topp yaakaar naa loolu nag mooy lii Serigne Abo wax rek li ñuy ñàkk ci connexion yi ak recensement bi nga xam ne dégg ngeen ko wax na ko naka jekk moo wax Serigne Abo ne ko commission sociale ci loolu lay dox fi ñu toll nii malade yi ñoom ñooy sol seen dàll dem seeti leen fi ñu toll nii ñi ñu war a dimbale ñooy sol seen dàll dem ba yegg si ci bërëb bi ba tegal seen bët moo tax numéro yooyu ngay wax it social am na ko mooy numéro yi ngeen di seen rek kon daal lii Serigne Abo wax lu jata bàyyi xel la connexion de baax na lool nag ndax mooy tax xëy na nga mën a nemmeeku li Touba ca kanam di liggéey waaye nag jàpp ci commission sociale jàpp ci Touba ca kanam lu yomb la kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ñu leen di jox dig daje incha allah ci yeneen jataay jërë ngeen jëf ya latifu ya karimu ya jalil hamil jami'ana bil urfikal jamil